waaye force la occasion la ngir ñu jàllale ay kàddu yoo xamante ni bii bu ko waa réew mi déggee bu ko waa Afrique déggee bu ko waa adduna bi déggee xam ne ku tedd ki ni mu doon yërmande yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba wax ca yaa rahmaanu yaa rahiimu wax boromam ni ko irham jamial wara yaa hadir radaa ku ne xam ne ni suñu réew mi jamono yi li fi xew dëgg la am na ci réew yépp suñu maam aadama la yàlla njëkk a tëjoon kaso moo xawa suñu maam xawa kon kaso yàgg na waaye dañoo toll ci jamono boo xamante ni bii dafa am luy joxe jàmm dafa am loo xamante ni bii mooy joxe jàmm dafa am loo xamante ni bii mooy gën a mën a tax réew dal kooku du dara lu dul yërmande ak baale moo tax ñuy ñaan les autorités ñoom ñi nga xamante ni bii pouvoir exécutif dëgg la pouvoir législatif dafa autonome waaye du tee am na foo xam ne bu fa jamono tollee pouvoir exécutif am na droit ñaan pouvoir judiciaire ci certaines choses yoo xamante ne bii la ñu ciy jublu du violer loi mbaa constitution déedéet la ñu ciy jublu mooy bëgg ak dal la ñu ciy jublu ñu xam ni ñun Sénégal ñu gëm yàlla lañu waaye ay jullit lañu waaye ñu doyloo Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul lañu ci biir ak ci biti waaw ñu bëgg ñi ñuy auditer ñi ñu jàpp ak ñi ñuy waaj a jàpp ak ñépp rek lu mu ci mën a doon rek nañu koy mesurer waaw di def ay analyse di ko synthétiser pour en cas waaw ndax adduna moo laaj loolu lu ci nekk nañu koy mesurer di xool lan lay mën a jur bu dee juru ay rek bu dee jur fitna rek du ko jar loolu ñu ngi koy ñaan autorité yi bis ni